Bango laa nekk Bango écrit Soumbédioune. Bébé Diène bu fekkee combat benn man fonk naa ko téeméer. barki sëñ Abdou Karim Mbacké boo taxawee dama lay duma boo bëree dama lay daan. bu fekkee gor la rek yaa ngi dégg de na taxaw nu jaayante ko ma ak moom boobu daa ñeme xeex ak man. ñeme na lu ko raw. barki Seydina Limamou booy kayreet ko xeexal ak man pour muy leer. barki Serigne Touba Mbacké booy kayreet ko xeexal ak man. Ali Mbaye mën na toog kër ga. Sidaati mooy ñëw. waaw Ali Mbaye dogoog Ali Mbaye la ne na ci bokk yam. day toog kër ga bébé bi ñëw. waaw damay toog kër ga boo xamee na toog kër ga xajal turon doom ñëw ak ñeneen ñi de incha allah. waaye Xaali Mbay la maa ngi dëgg ngay ndellu rek xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi xam ma nga lekk ba suur xëy lënd bi dem saal pompe say affaire bàyyi ma njoot bàyyi ma la xel sax. ah man day mbër mu xees du ma daan de. xees na pecc de. en tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi rek mbër mu xees. aywa jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare tey nag dañuy dugg fii Grand Médine seet si kenn ci doomu Grand Médine yi mu Caatu Piol bi fas yéene waxtaan ak moom ci carrière làmbam lu ko dugal ci làmb objectif yi nga xamante ne am na ko ci làmb fas yéene def ak moom daal entretien boo xamante ne bu am solo lay doon ci carrière am Caat bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet. maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa waajuwaay di la ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér di ko ñaanal bépp doomu aadama di rafetlu tamit si teewaay bi di la masa coon tamit ak naaj bu tàng bi waaw di nuyu àdduna di nuyu waat àdduna di nuyu sama waa dëkk bu baax muy Grand Médine fii may bàyyeekoo di nuyu waat tamit fu ma juddoo muy Arafat maa ngi di siyaar ñoom ñëpp dëkk bi yëpp foofu zone 7B bi yëpp maa ngi di bëggee bu baax parcelle Grand Yoff ba xaar yàlla fépp waaw parcelle 1 ba 27 maa ngi siyaar ñëpp waaw di sant ñëpp. ok Grand Yoff nga juddoo. Arafat laa juddoo màggee fii yaroo fii laa defee lépp. lan moo waral jógee Grand Yoff bi ñëw Grand Médine. non loolu noonu boobu bu mu fay jógee sa xale bu ndaw laa. mun ma xaw ma si sax lu bëri daal. waaw. waaw du ma fa fàtte daal ndax fa laa juddoo. voilà te du ma leen mës a fàtte mukk. waaw. loolu am na solo Caatu Piol lan mooy Caatu Piol bi. Caatu Piol mooy xale bu nekkoon su koñ bi suñu dëkkuwaay bi tudd Piol bi suñu koñ moo tuddoon Piol bi ma gënoon si nekk xale bu ndaw waaw. loolu la waraloon tey ñu jékki-jékki xool ma kon commencé gën a nekk xale bi ñuy dem ba par ñi am may ànd ak ñoom ñu jékki-jékki jox ma tur bi ñu tuddee ma Piol bi léegi nag si laa ñëwaale Caatu Piol bi. koñ bi moo tuddoon noonu wala benn groupe la woon rek. moom ma fi yaay moo tuddoon Piol bi ma fi yaay moo ngi nekkoon ñoom Sala Mbaye ñoom Abdou Diba ñoom Badou sama grand frère ñoom Papa Naar xam nga ñoo fi nekkoon ñoom Abdouli ñoom Tonnerre sama grand frère loolu ñoo fi nekkoon ma fi yaay bi tuddoon nag Piol bi mu gënoon si nekk xale ñu tuddee ma nag Piol bi. loolu am na solo lan moo la dugal ci làmb. làmb lu ma si dugal mooy lu ma bëgg la ma amoon nag nijaay buy bëre ñu koy wax Junior Abdourahmane te mu dëkkoon xaar yàlla waaw mu nekkoon lu mu waaw loo xamante ne bëggoon naa ko lool di si fo. ñan nga doon topp ci bëre. man ñu ma doon topp Birame Junior ay ñoom sama nijaay sama grand sama lépp Pa Mor Lo Ndongo Lo ay ñoom Kama Bire Samer waaw ak ñoom Yatan Sa ñoom laa doon topp si bëre. dafa mel ni fii ku fi juddoo tamit même boo tollu ni mbëri da ngay nekk technicien de lan moo tax loolu. da ngay nekk technicien ndax suñu grand ku si mel ne suñuy grand ñoom Yékini Junior Pa Mor Lo Kama xam nga ay ñoom xaal tali. nga ne 2016 expliqué nga ne 2016 ba 2019 mu téye la lan moo waral. 2016 la woon ba 2019 waaw. ma xëy un beau jour kon bis bi ñu woo ma ñu ne ma diw kaay jël sa bagage da ngay ñibbi may leen man ñu ne ma waaw may leen man ñu ne ma waaw ñu xoolaat may leen da ngeen xool bu baax ñu xool ñu ne ma carrément yow la kaay jël sa bagage da ngay ñibbi ndax yaa fi ñëwoon 2016 may leen waaw loolu moom dëgg la si lañ demee fee kaaf ñu xool ñu ne ma waa yow la ma santaat yàlla bu baax maa ngi yegg si fii ay 18 heures laa yegg si fii sama yaay ngi toog fii di jaay moom bu ma gisee dafa tiit ba tànki mel lu damm seeda yàlla. mi ne ma lal da ngaa rëcc ma ne ko fan laay rëccee yaay booy munu ma rëcc ma dama jékki-jékki rek
ñu woo ma kaay jël sa bagage da ngay ñibbi ñu ne ma ah mais waaw mu toog fii di jooy ma ne ko ah mais lii du dara nañ sant yàlla lii nga demoon ñaan sonn nga si te yàlla suñu borom dogal na ko nañ sant yàlla mu toog ñaanal ma waaw. boobu lan lañ la waxoon ni moom lañ la tuumal yóbbu naa nit Dalifort ñu ànd fa ñu dem ba kër gi ma war a joxe 2000 ñu dem ba si kër gi kaay dugg nuyu diw ma ne ko diw naka ma yaa ngi si jàmm mu ne ma waaw yaa ngi am taw feefu baax waa Thier kaay ma gis la ma ne ko gan naaj kay maa ngi fi man fu ma dem damay ñaaw njott man nu laata may dugg di ko nuyu di ko jox loxo ndax laay yaa ngi si jàmm si la gars yi ñëw dal suñu ko nekkate moom gars yi ñoo ngi koy topp man xaw ma si dara noonu xam nga tamit loo xamul xamoo ko c'est la première fois noonu la ma natt bi dalee ma toog di ko muñ ba yàlla suñu borom bi def tawfiix sama yaay jaay léppam nag ma ko si masa coono moom tamit bu baax a baax di ko ñaanal yàlla yal na ko fi yàlla bàyyi mu fekkee njëriñ bi moo tax ma daw lu bëri moo tax ma bàyyi lu bëri. wàññi fréquentation wàññi lu bëri fii rek laay toog aw ma fenn fu ma jëm ñii ñooy samay nit ñii ñooy sama xarit ñii ñooy sama lépp wax fa dëgg yàlla su ma jógee entraînement lu mu tar fii laay toog yàlla xam na ko aw ma fenn fu ma jëm aw ma jëmukaay sama entraînement mooy sama jëmukaay. lan moo war a doon sa taxawaay tey kon ci xale bi parce que ci xale yi parce que yow ambassadeur nga war a nekkoon tey ci jeunesse bi surtout jeunesse gu Grand Médine bi boo toogee ñoom ñooy toog sa wet booy saraxe ñoom ñooy jël saraxe lan moo war a doon sa taxawaay ba ñuy moytu yenn fréquentation yi ak yenn àndandoo yi comme ni nga ko waxee nga ne 17 heures nga doon xëy nekk di taxawaalu ba 17 heures yow lan moo war a doon sa taxawaay ba xale yu mel noonu loolu du leen arrivé. incha allah faak maa ngi fi seen wet loolu du leen mës a dal ndax saa su ma toogee ak ñoom rek genre communication boobu laay wax ak ñoom moytu leen fee dafa métti tàng na métti na tëddaay bi demee wu fa noonu lekk bi demee wu fa noonu du nuyu waa nag garde yoo fa nekk yëpp ndax dañ ma daan tijjil 7 heures 6 heures lañ ma daan tijjil may dem entraînement heure appel 6 heures lañ ma daan tijjil may dem entraînement ku si mel ne chef Sidibé chef Zoro chef Fallou sama chef yi baax yooyu noonu wax fa dëgg yàlla 6 heures lañ ma daan tijjil nee ma ana mbër dama nga entraînement ji billaahi ma dem entraînement naaj ma def 3 mois laa fa def ñu jëlee ma foofu yóbbu ma Samri fa laa terminé sama kaso bi. li nga fa nekk yëpp attuwuñu ma dañ jékki rek nit ay bett mag xéwal kaay jël sa bagage kon heure bii bisu vendredi bii laa ñibbisi avant cours bi di jeex lañ ma wax kaay jël sa bagage da ngay ñibbi mais lan man ma ma waaw ma doog sant yàlla ma dem xool muy man ma sant yàlla ma yegg si fi ay 18 heures fekk sama yaay moo ngi jaay fii bu ma gisee dafa tiit mais man xanaa rëcc ma ne ko fan laa mën a jaar ba rëcc meer 100 mètres maison dene ngay ma damaa rëcc muy jooy ma ne ko sant yàlla rek. macha allah loolu am na solo nga ne temps boobu doon nañ la ubbil nga dem entraînement kon avant loolu noonu yaa ngi commencé woon suivre lamb pour nekk nga. boobu maa doon suivre lamb di fowantu noonu di bëre ay paquet vitale waaw yooyu laa doon bëre bind di joxe téeméer yooyu laa doon bëre di bëre ay tournoi 8 personnes di ko jaayante noonu yàlla di ma sutural yeneen saa yi nii ma fekk sama yaay teg téeméeram sax du si xam dara ma jël ak dem bëre léegi nag su ma bëree nag sama bakkan laa siy teg ndax jël naa sama xaalis yaay xamu si dara léegi su ma demee nag tournoi bi mais bu ñu xamante sax du ma la may danga may daan wala ma daan la su ma ko jëlee paquet meew la ñuy teg ak ñaari pot chocolat su ma ñëwee jox ko foo ko jëlee ma dama doon bëri tournoi sa téeméer yi nga dama laajte fii maa ko jël mu reetaan ma ne ko nag maa ngi jégalu mu ne ma waa jégal naa la ma dem loolu du mu si lekk damay xaar rek ñu waar ma dañuy tëggaat tournoi ma ñëw yeneen saa sama booy bi sax booy sow moo may tegal sax ne ma nañ dem maa ngi koy ñaanal moom tam caabi da kaa féete ginnaaw yal na ko yàlla taxawu bu baax waaw. nga nekk ci rek ma nekk ci rek di bëri rek di fo. waaw nga génn commencé ban moment nga commencé génn secteur bi dem bëri ci yeneen secteur. ma xool yàggul noonu waaw ndax dem naa fi ba yaraax ay arafaat gi yëpp bëri naa fa. ay combat nommé wala tournoi. tournoi rek man laa doon bëree ndax man gars yi nangu ñu mën tëgal individuel man tournoi rek la ñu doon tëgal wax fa dëgg yàlla man su ma doon bëree combat individuel biri si la sax du ma ëpp drapeau. waaw lan moo tax nangu ñu loolu. duñ nangu boo waxee ñu ne ñun non kii lañ la bëgg tëgal tournoi mais nag doo la ma tëgalee individuel kon ni ngeen di tëgalee gars yi yow la yéen man benn kii ngeen may jàppee lu ñu wax rek ngeen ne tournoi ngeen may dugal. mbooloo bi dañ la doon topp wala. macha allah dañ ma doon topp bu baax sax man sama mbooloo moom mosul bëri jigéen ndax man boo yi ma daan topp xam nga rek yaa ma gën a xam waaw man góor rek ma doon topp ba léegi sax boo xoolee arène sax ñoom ñoo may topp
samay jigéen sax bëriwul noonu. waaw boo xoolee góor ñi ëpp fuuf. mbooloo moom fan lañ la toppee fan lañ def ba nga convaincre leen bëre nga leen wan wala ñu nekk say xarit say dëkkandoo wala lan. xam nga bëgg yomb na wante sax si moo jafe gis nga ñi taxaw fii si xalu ma si kenn lem jox ma si kenn dërëm su ma amee combat bi taxaw na tey ñu gis gars yi commencé dugal essai ñu commencé dajale seen xaalis ñi dañ ma bëgg ba pare sax si su ma amoon combat tigéey bu demoon jar junni dañ koy jënd dina ma métti loolu nag ndax lu tax junni yooyu ñuy jëndee seen tigéey joxuma leen ko 7 millions yooyu ñuy defaree seen tiset ans joxuma leen ko seen machine yi ñuy dawal fii ba essat di si def essence joxuma leen ko dañ koy liwee calculer loolu noonu yëpp si ñaata bopp ñuy topp benn doomu aadama bi ay soog di am si yoon bi boo bëree ba pare dañ la koy doog a duñ la ko sax bëgg a wax kon tey ñi awma seen fay si dara si côté yëpp ñii suñ ma fekkoon si benn heure bi ñu ne ma diwee jugal nga dem tëdd du mu si teg baat su ma si tegee baat su ma demee di bëre yàlla nañ may defatal saa su ne ñii laa am ñi ñooy sama lépp. ñii nga am ñii ñooy sa lépp. ñii ñooy sama aduna gannaaw yàlla gi ak sama waajur bi jantal maara ñii ñooy sama aduna ñii ñooy sama lépp lu ma nar a am bokk ma ak ñoom yàlla bu ma ko yàlla may xaaruma ba ay millions de non lu ma jël dama koy bokk ak ñoom. mais bu fekkee damay jël benn xar boo xamante ne laq mu dee la sax ma koy bokk ak ñoom fii wala ñu dem BCEAO sax toog di ko lekk sax ku nekk di seeñu si benn fell sax dinaa ko def waaw ndax ñi ñooy sama lépp. ok arène bi léegi lan moo la ci dugal. arène bi bëgg ko xam na boo yu si nekk ma arène bi barki Demba Ndiaye laa si dugg. 2019 bi mooy bu ma la wax ma caabi fee rek ginnaaw noonu. da nga génn rek am ko. génn rek yàlla ubbi bunt yi Mbaye Yékini moo ko ñëkk a tëgg sama combat. 2 giga kaw gourné waaw si laa ñëkk a bëree te dem naa si fukki promoteur ak juróom fu ma dem ñu ne ma kii xamuñu ko boobu maa ngi ànd ak père Magoum Mbaye sama papa fu ñu dem ñu ne ma baaxu ñu ne kii xamuñu ko buñ ko tëgalee est-ce que dina mun a jaay sax xaaji bolok man damay ree rek noppi ndax tamit bëgg bëre tamit dama leen naan ay père jox ma nanga man déedéet man dama leen naan daal boo ma tëgalee doo ko rëcc ndax xam naa ni ma gars yi nammee woon ndax fii ñu bëri tey ñoo taxoon naa ñu bëri dematu ñoon esaat man maa tax instant booy bëri fii Grand Médine billaahi wala ay grand frère ñuy dugg esaat di dem billaahi wala wa taala. Mbaye Yékini tëgg la boobu ñaari bola nga jox. macha allah kooku yàlla na doon njiglaayam wante macha allah. jaar nga lu mat 5 bola. ëpp na ko boobu xaw ma ndax fekk noonu premier combat lañ ma defoon dama ñëw ba si biir ñu yóbbu ma 5e combat yàlla xam na ko may génne pour dem mu daw. nee ma caat bul dem ma ne ko billaay gars yi génn nañ boo ma ko teewoon wax sax ma téye leen an loolu du man suñu borom la rek man bayre boobu noonu yàlla dafa ma ko tufli si digg bopp sangoo moo ko de yàlla xam na ko bayre boobu noonu yàlla dafa ma ko tufli sama digg bopp bi bayre boobu noonu moo nekk sama grand frère Pa Morlo tey bu ñëwaatoon tey nii léegi-léegi am bis nga gis dëkk bi yëpp génn ànd ak moom ndax dafa oyof wàccee boppam bëgg xale yi Pa Morlo moom waaw. yéen nga am ay relation yu bu baax ak Yékini Senior yëpp. ñu ngi jàpp say ko baax a baax sax yéen sax dañ may jàppale sax maa ngi mujjee wax sax instant yi baax na ñu ne ma booy bu ñuy yab lu ñu def si lañ ko war a def si yow may loon waa kon baax na. la moom maa ngi foofu noonu ceeb bi mën na kii mën na may loon waa lépp nice. ñaata combat nga bëri boobu. 6 benn defet la amagum Ibou Afia moo ma jox defet bi. waaw ma gën si jàngat lu bëri ma jóge si Ibou Afia am booy notaire jóge si booy notaire am booy si laa waaw. yaa ngi Ibou Afia moom la comme ni ngeen ko doon waxee boobu jëloon naa leen ngeen naan xamante ne nañ ay lambu mafia la moo boobu tamit am na ñoo xam ne da leen di déranger ci lambu mafia la ñemu woo lii ñemu woo la. non man moom sama lamb man du mafia man sama mafia maa koy mafia si biir géew bi ay lamb mafia yooyu yëpp ay waxu kàllaama yooyu la rek waxu yenn zaaru kàllaama yoo na nga koy waxtu mu doo xam looy wax man du lamb mafia billaay wallaay du lamb mafia. man dama daan bëri mbapat laa la wax nii dañuy naan promoteur xam leen wax booy bu leen ko tëgal mbapat boo leen ko tëgal mbapat bi du yéeg rek ay yàq man nag mooy tëgal mbapat mais la boo bëggee sax ba sa buntu gàlle ñu bëre ko maag yow yàlla xam na ko. parce que sa bëri nga wóolu woon wala muñ booy ngay àndal ñooy yàq. non man sama bëri dama ko wóolu ba léegi bëreegu ma Lamine ba léegi bëreegu ma yàlla sama ñaq la may fay damay entraînement ba sonn dimanche rek laay noppalee ko samedi sax dama koy entraîné. instant su ma paree nii ba def sama benn njaru soow nii ba naan ko ba xaw a toog bàyyi yaram mu glissé 5 heures et demi damay dugg maaro cere baa ngi fi
tant que cere bu jeexul du ma bàyyi bu cere bu jeexee nag ma wàññiwaat. waaw. am nga combat wala amoo ko. ñoo ngi daw dañuy ñëw di daw rek instant dara feeñagul. ñeen nga daw. yow xam nga gars yi. booy daw bëri na du ma lim sax seen tur wante ñoom xamante nañ. am ñu la proposé. waaw. da nga jël avance wala jël ko. instant jëlaguma avance moom. man ñoo ngi may waxagum. waaw. kan lañ la wax. noonu ñu may wax moom bëri na ñoo ngi may wax Mama Lamine. waaw. ñoo ngi may wax Ama bi Malika. waaw. ak gars yi bëri. Mama Lamine diisut. diis. waaw. man mbër mënul diis si man. xam nga tax ma ne la mbër mënul diis si man. man damaa rendre chambre 10 mu doon lu tiis si man ma maîtriser ko. xam nga chambre 10. ah. chambre 10 laa rendre le 6/5 mois 2016 mu doon lu tiis si man dama dugg si biir kasa sama dàll cara yi dagg. ma xam ne lu muy dugg dafa métti. sama yaay dugg fu ne. kon man mbër mënul diis si man ak noo muntu toll. barki maam Seera Fall ma yaakaar noo muntu toll ma lay maîtriser ndax bu dee entraînement sul tànki rek ñeme jam-jam di soo ay feft gënuñu ma ko ñeme man amoon ma ngemb xam la laa di wax sama ngemb kii la moo siy ànd ak man ba léegi ngemboogu ma ndax si town bi fii rek laay yem. mais ngemb kese doyul de man ñeme ak ñeme dara ëpp ko ci solo. non man ñeme moom. waaw sant yàlla daal wante ay waxu ñeme moom kon si biir géew gi ni ñeme kooku moom deuxième la man su ma ragaloon ñi topp sama ginnaaw duñ ànd ak man barki maam Seera Fall billaay wallaay wa taalaay. mais bu ci Mama Lamine. Mama Lamine Ama bi Malika armée bi si Ziza Aline Sey man ñun laa bëgg ay saa ne Aline Sey menn si kàttanum yàlla. Alioune Seye bi ñu doon bëre ma dama koy daan jëlee bu. Alioune Seye 2. yàlla xam ne bu ñu doon bëre ma moom ma daan ko. Alioune Seye 2 nga wax de. Alioune Seye junior bi daan Cité bu Ngor bi ñu doon bëre ma daan ko jëlee bu gaaw. man te du dara de sama kattan. arbitre bi naan prix man may dox si kawam. dafa neex a bëral ndax dafa ñeme moom ak armée dañ ma neex dañ neex a bëral. billaahi. booy yille da am na ñuy wax seen combat. yille mel na. waaw yooyu yëpp làmb la. yooyu yëpp làmb bu neex la. waaw wante foofu dama fa am ay mboq ñoo xam ne nañ ma bëgg lool. kay amu ci mënul dëkk ba Lansar. yàlla damay gumba damay toxlu. yàlla xam na ko. billaahi. waaw waaw. mais combat boobu bañoo ko. kanti yille bañu ma dara man sax damaa pare. parente wu ma de damaa pare. waaw. man ragal du ma topp de. billaay wallaay wa taala su may génn fii nii jantal maara loolu laa koy wax ñaanal ma li may ñaanal gaaw nga dugg man ragal du ma topp ñoom fii la ñuy taxaw mais nag hey ragal du ma topp ragal bu ma nar a topp na nga toog fi sama wetu yaay nga toog ak moom bokk ndoog télé bi seetaan ko bu ma ñëw ragal yàpp yàlla la billahi wallahi wa taala am na ponkal ma doon topp ñu wax Mouhamed Mbaye daf ma doon topp ñoo ko doon lonko wante ragal a tax ma bàyyi ko man xaw ma lii ragal man boo ragalee da nga may tooñ barki maam Seera Fall ma yaakaar billahi wallahi boo ragalee da nga ma lay jéppi xaw ma ko dinaa moytu nag moytoo tooñ foo ma gis sama bëñ ngay ñëkk a gis kafree man ñoom laa am tout tànk yi wante man boo ma xasee ba yaa ma gën a xam rek waaw yee nga volcan. waaw ci biir géew daal. dof laa kon ay mbër bi tey dafa comme ay xaftal nii doole ay xaftal man xaw ma ay xam man musuma xaftalu si biir géew man su ma duggee ba siggee ba xool gars yi bañ may naan ta caatu la ba ma dóor sama 100 mètres bi non non man ñii ñoo may yokku doole. billahi wallahi wa taala ñii ñoo may yokku doole. kese. sa objectif ci làmb la. bëri na teg ko fii roi bi ñoom luñ bëgg lu musut a dugg fii laa bëgg indi fii ni ko gars yi di waxee rek doomu ñaay kenn du ko ñaanal rek nañ ma ñaanal gudd fan ak wér rek man tam ma leen koy delloo ak yàlla dafa ñu cat man cat rek laay jooy te moom rek laay tiit père Magum Mbaye sax loolu la may ñaanal sama papa. yàlla na ma yàlla dafa cat bu baax billahi wallahi wa taala yàlla nañu yàlla dafa cat dafa ko bépp doomu aadama li si kanam rawula bët dina neex dina yëngu incha allah. ren benn combat nga def. ñaar booy notaire booy si laa gars yi di daw avancé ba léegi le 12 mars la woon man ak booy si laa. novembre nga bëri woon ci combat waaw. boobu lañ la daanoo. waaw. moom waaw Baye Fall boobu moomu def mbër de. waaw loolu tax gisoo léegi arbitre fu mu nee prix damay sul tànk yi moom nee nga njaram gi.
waaw. yii waaw naxantale rek lamb bëre méttiwul de entraînement ko gën a métti fuuf. billaay wallaay wa taala. ñaata combat nga bëgg a bëre ren 3 4. 4 yu dëgër ndax dama war a yëkkati fii si kàttanum yàlla yërmande dama ko war a yëkkati di def chaque événement bu ñëwee lu ma yàlla may si doole poos mu koy dund ak sama waa dëkk sama waa gox waaw. kan mooy sa idole. man non sama idole moom bëgguma ko waxagum léegi quoi yàlla xam na ko. si làmb ji sama idole moo ngi fi man maa ko bëgguma ko wax rek waaw. ma bëgg bàyyi ba dem ba laaleeg moom ba pare. pour ma koy doog a wax. billaahi. Allah Ama Baldé. Ama Baldé la. Lamine dina ma rey rek. waaw kon noonu nay daw rek. waaw amul arrêt. lan moo la neex si moom. lu ma neex si moom jomam ak xadaram ak arbitre bu nee prix nu muy ñëw appliqué man noonu laay bëree ma arbitre bu nee prix wàcc naa dox si la foo nekk ma jël si la waaw. mais terewul bëgg nga dox ci kaw. bu baax a baax sax. ndax loolu làmb la. am nañ benn photo boo xam ne souvenir la ma ak moom ñëwoon naa ba këram. yaa ngi koy denc maa ngi koy denc bu baax incha allah rabi. kontaan naa ci yow lan ngay tàgg. baax a baax maa la gën a bég Lamine di la dolli siyaar di la dolli ñaanal gudd fan ak wér di wax tamit yal na la yàlla defal jàmm te lépp loo mënut a yor si àdduna rek yàlla yombalal la lépp loo ragal yàlla boo ko teg bët di ñaanal ñëpp jàmm di santaat waa Grand Médine bu baax di santaat waa Grand Médine bu baax di sant nag sama mafia wifi bi fu may toog di dal jàmm. fu may toog di dal jàmm di fa soulager di def lépp ku si mel na xam nga sama ñoom Odo rek sama dof bi usu xam nga mafia bi yëpp ay ñoom liif mafia bi bëri ay ñoom Aliou Maguette yenn gars yi bëri ay ñoom Zal billaay wallaay wa taala am naa tam booy bu ma laqale fàllu booy bu ma laqal gis nga mafia bi ñoom ñoo ma gën a laqal dañ may tooñ rek xam leen ne kon nay daw rek waaw ñi moom amu ma seen fay ñi ngay gis fi yëpp amu ma seen fay dama leen di bàyyi yàlla ma am seen fay yàlla leen yàlla fay bu baax di santaat waa Grand Médine bu baax maire yeeg paay di leen wax nañ gën a yokku ñaani di wax tam mbëru Grand Médine yi fi am combat yëpp ki si mel ni Albouri am na combat moo kéwél yàlla na ko si yàlla taxawu Bekaay Anaconda Alaya parcelle bi tam mbër yi fi am combat yëpp yàlla na leen yàlla taxawu may leen ndam di ko ñaanal tam sama booy bi bombal ak sama njool mi moom tam bombal bi mooy dernier chance. booy loolu lañ koy wéyal incha allah rek moom war na xam loolu dañoo teg jeexal si moom te damay yóbbu sama xaalis bëri kaaw damay kaaw si moom ndax xam naa tamit lu ma daj si moom xam naa tamit lu ma def si moom damay kaaw si moom bu baax yàlla nag moo yor ndam te yàlla na ko yàlla may man boobu damay yóbbu sama xaalis damay yóbbu sama 200 000 dama koy teg si moom ñoom ñu indi jën xaw ma nan buñ paree nañ ñëw man maa ngi si kaw du xool ñiy kaaw ba pare jox ko nit mu téye man du ma si sax taxaw damay demaat bàyyi fa benn booy Bombal bu ko fi yàlla fayee coono gu mu daj ci làmb ji day am ndam man na ma teyal rek loolu rek laay wax na teey bugguma salaamaaleykum maaleykum salaam mën na day indi ay gos duraatam yooyu noonu xam naa ko danga koy wax mu yóbbu la bee xam naa Bombal bu baax man na ma teyal rek incha allah yàlla baax na nag yàlla mu yor ndam yàlla na ko yàlla may na ak tamit sama benn mbër Abdou Karim day bëre yàlla na ko yàlla doole sutura Issa Junior yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy incha allah rabi waaw di sant tamit sama grand may jeeju maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax yàlla na ko yàlla doole sutura di santaat waa Grand Médine bi yëpp sama grand sama nijaay Lamine Diassé maa ngi koy bëggee bu baax képp kiy jàppale Thiatou fu waaye mën a nekk di ko bëggee rek maa ngi lay siyaar bu baax a baax jaajëfate nijaay Bango laa nekk Bango écrit Soumbédioune. Bébé Diène bu fekkee combat benn man fonk naa ko téeméer. barki sëñ Abdou Karim Mbacké boo taxawee dama lay duma boo bëree dama lay daan. bu fekkee gor la rek yaa ngi dégg de na taxaw nu jaayante ko ma ak moom foofu daa ñu ba xeex ak man. ñeme na lu ko raw. barki Seydina Limaamu booy kayreet ko xeexloo ak man pour muy leer. barki Serigne Touba Mbacké booy kayreet ko xeexloo ak man. Ali Mbaye mën na toog kër ga. Sidaati mooy ñëw. waaw xaali Mbaye dogoog xaali Mbaye la ne na ci bokk yam. day toog kër ga bébé bi ñëw. waaw damay toog kër ga boo xamee na toog kër ga xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñi de incha allah. waaye xaali Mbaye la maa ngi dëgg ngay ndellu rek xam naa sonn si ma wala daggal yàpp ak foie tabaski bi xam nga lekk ba suur xëy lënd bi dem saal pompe say affaire bàyyi ma njoot bàyyi ma la xel sax. man day mbër mu xees du ma daan de. xees na pecc de. en tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.